xëdd sama carrière rab bi café wu ma ko c'est la ka yaakaara te tekki ndax am na yoo xam ne xel du ko nangu lii dafa nga rafet déedéet rafetul de waru laa àkk si waxul loolu ah dafa ñëw di sosal Malick Coumba nee na Malick Coumba moo puub gërëm loolu la sos ndax mbër mu ne laaj na foo génn taxaw boo ne nii ñu ne ah kii mbër la sandel bii di nuroon omelette bu doog a pare may wax nga naan bàyyi ma moo tax dof kenn du ko defal lu baax Malick Coumba yow nit nga wala dem nga wala foo ko seer nga ñun moom saa 2010 ba léegi ni leen ko jàppe heure boo ñëwee ñu ne projet yi maa ngi ñu ngi si mais doo ma si gis benn projet parce que xam nga lu tax maanaam kii lay xëy jaar ni man ma jaar ni yow nga jaar ni da nga xamu bàyyi yi mu nekkee Modou force mosoon demul na bàyyi di dem yónnee fokk ma génn ko yow Modou yow ni ngay waxee ne mooy bind texte noo koy bindee yaa man la ni ko moo réel kaw dëgër këcc dëgër këcc bu ñettee ma nokku la de waaye Modou merde yow damay katt sa xoon ha léegi nag garab googu laa la bëgg a digal nga jël ko boo ko naanee ñetti fan doo bu sa baay dana yokk buntu këram wala dootoo ci xaj billahi dégg nga wadd pen la garab gi tudd ay ñu tàmbal day ko wax araf par araf ndax saaru ngiwél gi dafa am nu koy jànge daraale nu mbul ci ne innamal xamru wal maysir kaay leen génn leen mu leen ma wax maam fokko billaahi mu ngeen ñëwul dinaa leen xaañ jinne wecciwu ko Malick Coumba moo xayta ci rek waay puubati na waay puubati na yaa des Malick Coumba Modou war nañoo nokk Malick Coumba Modou war nañoo nokk waxumal nag li ma ci gën a nekk Malick Coumba damaa ruux ba pare Modou kër gi ma tànk Malick Coumba ruux bu la ak simul woon lu may def ci kër gi ah lu boo ko yoreel fay ko waaw dinaa ko fay ñaara nga ko yoreel dinaa ko fay ñaara nga ko yoreel ay puub la ko Malick Coumba yoreel loolu daa seer